képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim kassamaawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات كانوا عبادا بتاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته ko Mbacke Kadior TV ne réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partager aimé nu abonneel ko aimé partager teg ci ndax yitte askan wi képp lépp programme boo bëggee ñu coffrir la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.